Voilà. D'accord comme ni ko expliqué sénégalais pouvoir da nga feebar ñoom fi nga doon liggéey 2STV pendant 19 ans mosuñu participer ordonnance ci sa feebar en tant que membre ci kër gi presque 19 ans te it non non ñàkkuñu les moyens beneen bi it nga ne du jëkkër ji du jabar ji ku la masa woo sax ne la massa léegi nga ñëw pour recommencer waat sa liggéey doom ji si boppam ne la war nga commencer waat kon xam nañ ne da nga am droit pour commencer waat mais boobu jabar ji mu ngi jàpp ne le fait que nga ñëw si réseaux sociaux yi ñoom Kaliphone defal la cagnotte loolu mu ngi tilimal 2STV parce que dinañ ne dans tout ça ana 2STV est-ce que bu ñu defoon seen liggéey dina doon jar mbay ak ñëw TikTok bi ñu defal ko cagnotte kon ñoom dañoo deful seen wareef mais est-ce que loolu waroon na sax en tant que jigéen mu xam li nga dund. mais entre parenthèses. waaw. entre parenthèses. gars yi ñu tapoter live bi s'il vous plaît compte bi dafa nekk restriction tapoter leen s'il vous plaît ngeen partage. lu tax cagnotte bi ak dem Tunisie bi ak Dakar Buzz bi bu fekkee daf ko metti bu ma ko wooyee di ko ñaan disponibilité parce que sama sœur dafa gaañu lu tee mu wax ma ne ma lu tax ngay def nangam dañu toog ba ma war a reprendre ñu wax ma loolu pour lan am nañ ci plein droit am nañ ci droit licencier ay nit mais na rafet man waxuma it nañ ma seet par force waxuma nañ ma jël en charge waxuma nañ ma may oto je n'ai jamais musuma demandé benn faveur ancienneté musuma ko demandé musuma demandé congé dama doon liggéey parce que man gor laa c'est ça le problème. léegi ba ngay signé sa contrat ak 2STV kan nga ko signéel ku góor ki wala ku jigéen ki wala ku jigéen ki léegi moo géré lépp wala la. ba ngay signé sa contrat. parce que bu ma juumul da nga ne CD yi nga yor. kan moo la defal sa CD yi patron bi la wala mbir mi patron bi dafa jëlaat lépp jox ko jigéen kii. foofu laa lay waxee ne la origine SA. waaw ñoo la embauché. ñoo ma embauché. ok kon origine SA moo la war a dàq. léegi nag origine SA dàquma 2S Média moo ma dàq nit ñaa ngi demandé motif bi. nee nañ aw ma sponsor. foofu lañ bëggoon ñëw léegi dinañ fa ñëw. mooy fan base la taxaw ba dàq la lan nga def ba mu dàq la. aw ma sponsor. mu ne amoo sponsor dañ lay dàq. waaw. ci 19 ans de liggéey. ñooñu ñu ngi am sponsor. est-ce que am na ñu fa des man seetaanuma de. parce que man maa ngi dégg. am na ñu ma contacté. waaw bu ma juumul y a des techniciens et d'autres ñoom seen bopp dañoo nekk en justice ak waa 2STV parce que ñoom it dañ leen dàq. waaw xam naa. am na ay techniciens y a des techniciens licenciés loolu mu wax nañ ma ko ba techniciens yi nee nañ ma ñoom dañoo nekk en justice ak ñoom. mais bu ñu paree justice ñoom seen bopp dinañ ñëw si live bi leeral lu ñu doon dund 2STV. voilà ak benn maquilleuse léegi yow tey lan nga doon dund ci biir 2STV da nga doon toog foofu di muñ ñu la fay teg ay loo xamante ni teguwul jaaduwul impunité injustice loo dund 2STV. non dunduma fa injustice nag dunduma fa injustice parce que damay war a liggéey ma dem liggéey sama liggéey war a wàcc ñëw wàcc xam nga koy liggéey samedi ak dimanche amaana direction doo fa fekke dara xaaral ne quitte pas kala. d'accord donc gars yi xam ngeen compte bi dañ ko restreindre ba le 25 moo tax yéen bëgg envoyer cadeau mu taxaw visibilité bi dañ ko wàññi le fait que ngeen tapoter ngeen partager rek ñi nga xam ne yëguñu live bi dinañ ñëw seetaan et puis ñu waxtaanee ko si kanam it dinaa leen jël ngeen wax si seen avis mais dama bëggoon xam ne cause dàq bi nee na dañ ko ni amoo sponsor. may laaj est-ce que ba ñuy signer contrat bi dañ la waxoon yow yaa war a trouver ay sponsor wala yow da nga war a ñëw rek def émission yow sponsor ou pas sa émission rek nga war a def dem kan moo war a trouver sponsor yow wala ñëw. mais man dama bokkul ci service commercial. ok man je suis présentatrice d'émission. damay présenter sama émission dem commercial bokku ci. donc buñ ma nee motif commercial moom bu mënoon nañ ma ne motif màgget sax dangaa màgget léegi
wala motif économique la ñu bind que sa émission amul sponsor genre du n'importe quoi mënoon nañ ko rafetal te auparavant sama côté sponsor bi ma def c'est-à-dire émission kër gi da daan jàll du lundi au jeudi mais lundi bi dama ko doon jaay tradipraticiens yi doon jàll dañ doon fay tous les lundis dañuy fay 200 000 tous les lundis 200 000 bi sa poche la doon dem wala si kees bi. poos yi ay bu ne demul sama poche ñoom commercial la lay doon dem dem ok. donc biñ toogee ba mu yàgg ñu ne dañuy arrêté loolu parce que bëggu ci ñu tradipraticiens yi di jàll ci émission yi ma ne ok y a pas de souci parce que loolu laa mënoon a gis comme sponsor loolu laa mënoon a indi mais le reste c'est ki si yor service commercial moo ko war a mën a chargé wu mais dunduma fa benn souffrance comme ni nga ko waxee boo xamante ni dañ may ñëw di ma marginaliser di ma mise à Ok. pied ak D'accord. yooyu vraiment ok man yooyu dunduma ko parce que xam nga lu tax waaw. du ma ñàkk fayda nag du ma gàddul kenn pochetam du ma dunguru kenn du ma dugg ci bureau kenn di fenal kenn bi mu ko laajee au commencement ma mën ko doomam ju góor jooju bi muy ngénte taawam 2STV yi ñëpp dañu sañse ba mel ni jàmm man xartum laa sol ku ñu bëgg mu lekk dañ naan demal ci mbayam mu jox la nga lekk parce que booba ubbiloon nañ ma kanam googu wanoon nañ ma loolu bañ ko tuddee làmb Adja falaa yendu yóbbu sama lawbe ak rama docteur jeeg ji tey ñoo doon togg añ ba ngoon go jotee dama solu ba jekk mu jox ma xaalis ne ma demal ma ca làmb ji représenté ma demal ko ca làmb ji représenté ma li ma ko def nag ba tax dootuñu tuddante man xaw ma ko ba tax mu may yuux di may wax ay da nga doon yalwaan ak yooyu yalwaan man biram ca wéri jéey ca wéri ngara ŋàññi mi ci njigéen baabel mi ci njaar ndem njóogu dikkee ak boroom guy tëgg su ma naree yalwaan wayaan ko na ko wëlbati du yalwaan wayaan la non te yelawaanoo wayaanoo parce que ñëpp xam nañ ne Sénégal c'est un pays de la teranga te dimbalante la ñu xam ñu gis nga doon def ay émissions yi am solo ci télé bi ñu dem ba ci biir nga nekk ci jafe-jafe say bët muuru nga nekk ci tolof-tolof sénégalais yi gis ne que war nañ def seen participation yow taaloo TikTok defoo audio ne bisabilillah sénégalais yi ñoo leen ma wàllu sénégalais yi ñoo la gis en tant que maman en tant que une référence ci biir Sénégal sénégalais yi ñoo ma ne Kaliphone defal ko cagnotte te du yow rek lañ fi mës a defal cagnotte donc ñoom ñi yor seeni ay milliards ñoom soxlawuñu cagnotu sénégalais yi mais sénégalais yi nga xamante ni seen loxo jotut seen ginnaaw 100% ba bu ñu feebaree faju da leen di xaw a doy waar ñooñu soxla nañu soutien sénégalais et loolu y a rien de mal pour man parce que y a des milliers de sénégalais yi ñu ngi leen di soutenir da leen di jàppale loolu mooy solidarité loolu mooy yàlla suñu borom nee na ku mën dimbalil ku mënul te même bu dee am nga lu ne gàññ jamono jooju da nga feebar ñëpp xam nañ ne feebar dépense la yoroo fi ay milliards yaa ngi doxee rek sa sutura buñ la seetaanoon heure bi doo toog fii di naan sa bët bi mu ngi am tànn wala lii wala leneen heure bi peut-être yaa ngi toog sa biir kër génnoo mais malgré sénégalais yi ñoo lokool tëkk këkkal dugal google ba nga mën a dem Tunisie ba mën a faju ba macha allah tey même bu dee du 100% lu mu dee peut-être yaa ngi sa 80 wala 90%. donc man je vois pas ban manque de respect la jabaru El Hadj Ndiaye musula woo xool est-ce que yaa ngi tane musul yëkkati xaalisam ne la am jëndal ordonnance kooku liggéey rek ngeen sekk muy ñëw di la mën a xasee ne comme yaa dem ci réseaux sociaux yi di yalawaan mais man foofu da nga koy ne maa tey yalawaan sa yoon nekkul sama yalawaan comme ñëwuma lay yalawaan ñaanuma la yalawaanuma la bu ma yalawaanee sénégalais yi am xol yu rafet maa yeey yalawaan leen mais qu'on se dise la vérité aussi ok léegi ba ñu lay dàq est-ce que dañ laa woo négocier ak yow ne fu mu ne nii comme boîte bi doxatul 2S dañoo nekk si jafe-jafe ci côté économique mënatuñ leen fay comme CD yi nga amoon est-ce que dañoo jël alal bu bari daal di ne téel si lii bu ko defee sa bamba maase nga wuti leneen wala dañ la dàq rek jox la sa benn saako ceeb nu mu demee noonu parce que ku yor CD yi tamit doo ñëw rek dàq ko comme jànq boo xam ne day xëy rek suba ñu dàq ko. benn fii bu nekk comptabilité moo ma woo ne ma da nga fi am benn kayit da nga ko war a signé. comme ni ma koy defee saa su ne ma ne ko joxal ma ko Mané Saw ma koy nuyu au passage joxal ma ko Mané Saw mu indil ma ko mu jox ko mu indil ma ko bi ma demee ba ñu xoolal ma ko ba ma signé ko si laa ko joxaat moom mu dem yóbbuwaat
fële au niveau de la boîte biñ ko defee it je vais taire la somme sànni nañ la comme si buñ la waraloon a yoreloon fukki dërëm ñu jox la ñetti dërëm donc ñu dem lijjanti ba parce que nag bu jaan dofee mbokk ma xulool doful am nga ñoo xamante ni mën nañ la ñëw ne la indil kayit gi jël am fuñ ko yóbbu xool ndax lii moom mooy liñ la war a jox normalement ou pas ñu xoolal la ko ne la waruñu la jox lii lañ la war a jox mais defuma leen retour ni dara dama signé seen kayit jox leen rek te xam ni ànd boo gis dafay jeex nii moo ma gënaloon tey jii ñu tafal ma sama photo bu ndaw 1970 2025 repose en paix comme yàllaa ngi may bàyyi may nooyi ba léegi dama koy sant bu baax a baax mais nag rang yi day jub Kali. ok léegi mu ne ni moom xanaa ba nga xoolee sa compte bancaire fekk nga fa loo xamante ni tarkalla de wala. seey na bu yàgg barki Rasulullah parce que CD yi nga am te lu toll ni boîte 2STV nga liggéey fa 19 ans mënuñu xëy un bon matin rek ñu ñëw dàq la comme ça te mënuñu la door arrêt boo xamante ni sa bamba day massé parce que am na ñoo xam ne bu ñu amee CD yi dañuy ñaan sax patron bi xëy rek dàq leen bu ko defee mu fay leen droit boo xamante ni foofu la ñuy jaar rek wut kurus rek ñaan yàlla gudd fan ak wér dootuñu liggéey à vie sa cas demeewul na. xam nga yow amuñu na boo relevé bi après dinaa la ko yónnee c'est pas loo xamante ni dañ koy jaarale ci internet moom laa la wax ne la li mu doon biñ ko yóbboo ci ñi ko war a xool dañ la nag kii ñii dañ la yàpp. wax dëgg fa yàlla. xam nga 19 ans de travail de moom si CDI. voilà buñ la dooroon arrêt moom wax dëgg fa yàlla da nga waroon dem si paa yi di jaay kurus rek nga daal di fay jënd kurus rek pour sa client rek ne sa mais daf lay gënal d'autant plus que yow tu ne te sens pas bien vision bi demeewul noonu. da yow jékki-jékki woone bàyyi nga ñoom ñoo jékki-jékki dàq la man kay yu mel noonu da ngay wut kurus ne yàlla nañ ma dàq. patron bi bu xëyee xam nga ni CD yi nga am. mu xëy un bon jour rek dàq la. loolu moom wax dëgg fa yàlla ñëpp ba loolu la ñuy ñaan yàlla moom. voilà. léegi joxuñu la loo xamante ni jar naa woy mbay. waaye mbay. Kali bàyyi ma jooyloo waay. ah non non xam ne nag sama gars yi nag dañuy waxte dëgg nag nit kuy liggéey si boîte presque 19 ans am CD yi signature am lépp droit ñu dàq la moom ay bu doon Europe de moom wax dëgg fa yàlla nga woy mbay. mën naa cee jënd Jakarta de. ay mais kon léegi loolu tey. donc bu ma juumul bourse du travail mu ngi fii est-ce que dem nga foofu wuti ji ay avocat pour yóbbu leen ci yoon parce que tamit. de affaire yi kay mi ngi ci wàllu yoon da nga mën la rang yi day jub. ah waaw. rang yi day jub xoj. ah oui parce que tribunal aussi mu ngi fii pour koo xamante ni jàpp nga sa employé def ko njaameel la ñuy wax xaw ma lan ak lan bu tribunal àttee dëgg rek buñ leen dóoree yar bi moom xëy na bu boobaa moom nga daal di woy mbay moom. waaw bu boobaa kay ma woowaat Kali. ah vraiment. inspection du travail sànq la bourse du travail inspection du travail. waaw inspection du travail waaw. waaw contacté nga leen. non ñoom déggoo man la rang yi day jub li ci war yëpp ñu ngi koy dox. ah bah oui parce que Sénégal même bu dee dëkk de droit la ñuy wax mënoo ñu toog wax dëgg fa yàlla des licenciements abusifs lañ koy waxee xaw ma la nag lan xëy un bon jour jigéen ba sa kanam neexatu la parce que si li nga wax motif bi man je vois que motif bi mooy ñëw nga si live bi kañu toll nañ la léegi nit ñi dinañ jékki-jékki na waaw kii ana tey ay patron ana ay kilifaam yi di woote ay milliardaires ci biir Sénégal. mais li nga war a def boo ko defulee bu la ko nit defalee kay yow santal yàlla rek te ñaanal ko d'autant plus que ki nga nekkal dérangé wu la laaju la ko yàlla mi ma tiim xam na ne wallahi azim xaw ma sax sa buntu bureau xaw ma fa buntu bureau fenn parce que bi ñuy toxu si fii ñu nekk nii booba fekk na bët yi xaw na giita ngaas te samedi ba samedi laay liggéey donc looy doyee administration lépp tu le gères par téléphone jeex na. léegi ci noonu ki nga xam ne mooy kilifa gi 100% El Hadj Ndiaye jot nga wax ak moom téléphone wala bind ko pour yégal ko lu xew wala moom it lu jabar ji wax rek ànd na si ou pas. non ñoom seen foofu ñoom ñaar nuñ koy gérer wax dëgg yàlla xaw ma ko binduma ci it kenn parce que bi ma fa ñëwee 24 décembre di ko wax dama ñëwoon
mais nee nga ma dem ci madame nee na du ñëw tey bi ma génnee ci bunt bi mu ne ma waa ok dañu nekk ci defaraat kii yeeg yooyu ndax fi nekk sa émission yi amul sponsor yi dañ leen di xoolaat ak yooyu mais néanmoins comptable bi dina la woo ma ne ko waa baax na mais man dama lay gërëm dama lay sant parce que nag toujours su ma rombee fii fekk boobu mu yëkkati paas ne ma am jox ma xamatuma ñaata la sax benn mi ñett ne ma am paas jël ci taxi nga daw ñibbi gaaw ba 24 bi passé ma ne ko merci beaucoup sant naa la bu baax parce que yii yëpp mënoon li ci bañ a fekk damay liggéey nga may fay mais dama bëgg ku am sentiment te sentiment boobu mi ngi ci moom nag sama digganteeg moom mais fiñ ko ñaawalee rek mooy fiñ demee ba ci cëppaandaw ga dara desul lu dul loolu nga toog yónnee la kayit licencié nañ la foofu rek la ñaawee. ah doy na waar xëy na si diggante bi am na ñoo xamante ni jàng nañu droit am na ñoo xamante ni ay juriste lañu dañu leen di jël ngeen daal di wax seen xalaat teg ko ci code comme même bu dee nee na affaire bi ci loxo yoon am na lu mu def mais xëy na conseil du doy est-ce que tey bu trouvé normal liñ ko def est-ce que moom au finish est-ce que mën na am gain de cause est-ce que jàpp ngeen ni mën na gagné ji procès est-ce que jàpp ngeen ni yoon dafa war a dal waa 2STV rawatina jabar ji lan mooy seen xalaat donc yaakaar naa ni dinaa ñëw léegi jël leen incha allah bu ko defee ku nekk wax si sa xalaat rek bu ko defee dina ñëw tamit si publicité yi bu ko defee encore une fois xëy na yow it am nga say projet si kanam parce que ku doon liggéey si télé dem ba miin télé te tey tamit ku wax xam ne télé yi sax commencé nañoo xew yi réseaux sociaux yi ñoo ngi fi TikTok a ngi fi YouTube mu ngi fi pourquoi pas tey nga wut sa appareil yu baax daal di ubbi sa compte TikTok di ñëw di def say émission 15 heures maa bi ci TikTok maire yi di déglu say émission jànk ji di ko déglu bu ko defee sax sponsor yi mën nañ jékki-jékki ñëw songu si la si biir TikTok bi bu ko defee yow nga doon sa patron bopp est-ce que loolu tey mu ngi ci say projet mi ngi ci samay projet parce que ku ànd ak Kaliphone da lay teg ci code yow depuis sunu émission bu njëkk ba ci ma tegoon ci code alors bi lii ñëwee nag ci laa ci gën a xalaat donc ma ubbi sama compte TikTok bu ñuy wax Kër Babel bi ñaari A BEL. mooy bii ngay bii ñu live nii kon gars yi yéen ñi suivre live bi 4000 et quelques personnes mun ngeen abonné s'il vous plaît première fois lu ngeen di koy soutenir abonné leen ci compte am bi mooy bii ngeen di gis ni Kër Babel te moom point bu noir bi abonné leen ngeen dooli ko doole parce que là je vois que mu ngi ci 2000 et quelques abonnés donc abonné leen ci Babel bi ngeen may ko doole vous êtes 4800 personnes même bu dee 1000 personnes abonné nañu dina am doole bu ko defee bu commencé di def ay émission am ci TikTok bi 15 heures bi wala 16 heures bu ko defee inchallah commencé benn par benn sponsor yi ngi fi di ko seeti muy am muy gagné foofu inchallah rabbi kon doole leen ko doole ngeen abonné si moom inchallah donc dinañ ñëwaat si yow sister bu neexee yàlla ñu déglu rek ki nga xam ne mooy Moustapha bismillah loo bëggoon andi salaamaaleykum grand Kali maa ngi nuyu maman Mbayang di ko wax ne ko ñu ngi lay masawu avant tout d'abord parce que tamit liggéey xam nañ ne bëri na ay aléas mais bu mel ni c'est catastrophique pour une dame comme toi tu as beaucoup fait pour le Sénégal tu as rendu un grand service le Sénégal te tey yaakaar naa ne même bu fekkoon ne 2S dañ ne cette émission dootu fa jàllati yow sax nga ci esprit sénégalais yi ba pare te liggéey nga loo xamante ni ci kër yi maanaam yàlla suñu borom moom moo lay fayal boppam. Maintenant pour parler de la situation il faut d'abord que ñu xam benn affaire dans un état normal maanaam dans une entreprise normale tu peux pas avoir une employée boo xamante ni. baal ma tuuti yaakaar naa ni yéen naan mënu leen ko def naa ko grand écran du ngeen bës ci digg bi da ngeen di xool ci côté bi ngeen di bës parce que bu ngeen bësee ci digg bi day mel ni da ngeen di tappate wala mel ni kuy may cadeau da ngeen di bës ci côté bi fu ñu bind Babel bi foofu ngeen di bës bu ngeen bësee foofu dina leen yóbbu ci compte bi comprendre ngeen xaaral ma jéem ko fii bu ma juumul da ngeen di bës Babel bi ok maa ngi nii di ko def fii gis ngeen c'est fait merci beaucoup fu mu bind Kër Babel foofu ngeen di bës bu leen bës ci diggi appareil bi wala ci wet bi déedéet fu ñu bind Kër Babel foofu ngeen di bës waaw gis ngeen ñi ñu ngi naan c'est bon parce que du digg bi ngeen di bës du wet bi du rebord bi fu ñu bind Kër Babel bi foofu ngeen di bës bu ngeen bësee di ngeen gis mu yóbbu leen retour suivre ko nga suivre ko comprendre ngeen waaw gaa ngi koy def waaw am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ñi naan ça passe pas xamu leen fan la da ngeen di bës Kër Babel ñu bari ñu ngi naan ok ça passe donc si ça marche pas si yeneen ñi après bon je ne sais pas comment on va faire de toute façon ok sëñ Moustapha maa ngi jégalu
waaw problème loolu tamit c'est important. C'est le baal ma rek donc mooy loolu gis la nga fu ñu bind kër Babel am na benn plus si wet bi plus bi ngeen di bës plus bi kër Babel nga bës plus bi bu ngeen xoolee foofu di ngeen gis ñu bind kër Babel après am na benn plus bu ndaw ci wet bi plus bi ngeen di bës bu ngeen di bës plus bi di abonné gis ngeen plus bi rek ngeen di bës bu leen bës si reboor yi bu leen bës si wet bi kër Babel di nga gis plus bi benn plus bu ndaw plus bi rek ngay bës booy bës plus bi c'est bon mu ngi noonu c'est bon ok plus bi ngeen di bës plus bi mooy fi ñu bind kër Babel maa ngi ni jàkkaarloog moom kër Babel am na benn plus bu ndaw benn turu foofu rek ngeen di bës bu ngeen di bës di abonné ok après ñu xool may leen ko doole mu ngi woon ci 2000 abonnés bëgg nañ waaw gis nga maa ngi gis ñu ngi ci 3497 abonnés loolu mooy am na 1400 abonnés sur le coup plus bi rek ngeen di bës may leen ko 5000 na dem ci kaw a kaw après ñëw ci leneen ok sëñ Moustapha bisimilah. dama doon wax ne en fait moom émission bi muy def à la télé tout à l'heure elle l'a si bien expliqué elle ne gère pas le service commercial si on parle de sponsoring loolu c'est un truc boo xam ne c'est pour propulser l'audience de cette émission là moom lan la